de presse. El Hadji Ahmed Aïdara. Bismillah gàddaay day ma ne gàddaay dafa xew tribune yéene kaay ne port de Dakar day waaw danañu ko gàddaay loo day ña ngi koy xamle kon ca Ndaayaan Alassane Diop mi nga xam ne mooy directeur général Dubai Port World day waaw nee na gis nga port de Dakar gi la mu bëgg day ay objectif am 2022 ca boppam kon nag ca la daan kàkk fa lay yem ba tax na nag daal di tuxal nag ay activité am day lu mënatul ñàkk la ca Ndaayaan ke futur port ba cay gàddaay ger gi ci réew mi day nee ma corruption last wàllum ger googu ci biir réew mi waaw lu ci tolloo téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci ay milliards day lay dugal ci réew mi mardi tali la ilaha illallah ma ne la police bi day ak gendarmerie waaw ma ne ñoo jiitu daa la wax wàllum ger waaw am njàngat la di ab étude boo xam ne day waa OFNAC ak waa PNUD ci boppam ne moo ànd Nations Unies ñoo ko def de l'observateur ne ma ne la police ak gendarmerie day wàllum ger ñoo jël ba laas ne ko may ma yeggali takk der yi day téeméer boo jël 95,9% la ma ne la santé ba ca boppam kon moo ca topp de kër docteur 29,2% wala éducation ni njàngale mi day ñoo ca topp 26,1% box populi ne région yi day waaw waa Njaareem ci boppam di Jurbel day ñoo jël bee wala gerge kon gën a jullee njaayoo la ilaha illallah waa Sédhiou ca topp ndar geeg seeni wi di Sénégal day yar nañ seeni doom ger am na fa waaye bëriwu fa de déedéet Birahim Seck bu forum civil day ci laas nee na lii waa OFNAC wax ni yëpp waaw ci rapport bi ma ne la Sénégalais xam nañ ko ba nuppi Birahim Seck ne waaw parce que dama ne at bu nekk daa lay wax ni forum civil ci boppam daal di génnee ab rapport ci lu jëm nag ci wàllum corruption gi di wàllum ger gi ñaari at yu ne Transparency International day waaw ma ne la danañu génnee ab rapport ci ab kayit ci wàllum ger googe ñun kay liñ doon xaar ci waa OFNAC waaw mooy dama ne ab rapport woo xam ne am kayit yooyu wax nag ci seen wàllu yënguteef rawatina nag la amee di ay plainte yoo xam ne day ma ne la am na ci ay sénégalais yoo xam ne plainte nañ ko ba bii ba démb laa la wax te mën naa leen a jox nag ay exemple digal Birahim Seck ne coowal Adama bi Togo mi ngi ni la dañu koo ndàmp jox ko ay milliards ma ne la pétrole ma nag bu la ko Saint-Louis ak Kayar ba biig ba démb coowal Petro-Tim gaa ngi nii Birahim Seck ne dama ne xoolal Petro-Tim ji ba ni ñuy adoo day waa OFNAC dañoo lànk ndaari ca suukar ne duñ ca yëy yàbbi te seenu rapport yooyee waaw te moo ni na fi ngoom kay taa dee laata moo dem waaw defaroon na dossier wu Petro-Tim yëpp ba daal di koy boucler nag laa la wax mais ba biig ba démb dara waaw kon nag lañ doon xaar ca OFNAC day mooy nag mu wax ci yoroon ko bon gi nga xam ne kon moom la ñu yoroon nag lii di port autonome de Dakar ak waa Kudu tamit waaw réew mi quotidien en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum faux billets yooyee waaw bu yeboo ñu tiidee mardi tali ma ne la président Macky Sall kon démb ca conseil des ministres ba waaw nee na tar nañ leen dongal ñi nga xam ne dañuy yëngu kon ci wàllum faux billets yooyee kay yàlla suñu borom moom président Macky Sall yemu ca parce que day félicité na Sekanté plan Sénégal émergent way Samba way est-ce que réew mi émergent na njiitu réew mi day ci la quotidien yéene kay waaw nee na l'impôt bi nga xam ne nag moom lañ doon teg ñi nga xam ne dañuy jël gerte gi di ko yóbbu ci bitim réew day teggi nañ ak sa ba de ñaw dal ngaari lam tooro burge dégg siin sa jamono jooje président di laal leen nag ay taxe waaw jàpp leen ne Mbàkke ndox day doom bu góor la fa maar day taali termine yéene kaay ne dëgg la askan wa ca boppam kon ña ngay naqarlu ñàkkum ndox bi nga xam ne moom moo fa am day waaye waa SDE faale wuñ leen sax Abdoulaye Faye nee nañu ñu dénk fii ndox mi séedee wuñ sax waa SDE parce que Mbàkke nag mooy gox woo xam ne day ndoxam a gën a bon xonk cur kenn mënu koo naan te ñaari weer yu ne ñu indil ñu facture ndox la ilaha illallah termine yéene kaay ne ñaari téeméeri milliards yi nga xam ne moom la Mimi Touré xam le ne ci traité bien mal ak day nguur gi kon jëlee na ko ca loolee dëgg la wala ay naxaate la bluff waaw bu dee dëgg la téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn ci ay milliards yi ñu wax fan la jóge 126 milliards yi fan la jóge wala nguur gi ci boppam kon day négocier ci suuf boo xaalis bi Mimi Touré di wax lanu ne waa mais xaalis boobee anamu Mimi Touré na ngir kat doom googee daal nit ñi gën koo gëm mu gën a am kon crédibilité waaw daa waroon ñu tudd ay tur ñi nga xam ne kon ñoom ñoo remboursé ak xaalis boobee tamit day fan la jëm loolay dëgg tribune yéene kaay ne en tout cas Mimi Touré day mi ngi xatal Macky Sall de mi ngi koy jeune de Macky dana ca am kersa de maar day taali maa la ko wax parce que Mimi Touré kat fa mu jaar ak fa Macky jaar bokkul de parce que Macky Sall boobee ba léegi wàllum trak joojee da caa yëyul yàbbi waxu ca te Macky Sall ci boppam trak joojee ca campagne présidentielle 2012 ba waaw moom la defoon campagne laa la wax laas Birahim Seck forum civil day bañ ko laajee na ci ñaari téeméeri milliards yoo yee Mimi Touré di wax waaw nee na Mimi Touré waxul li am ci fanweer ak juróom ñaari milliards yi nga xam ne kon Dubai Port World versé na ko te tamit ñaari téeméeri milliards yi gisuñu ko fenn ci loi de finance bi su dee xaalis boobee am na waa ana xaalis bi tey xaalis su mairie bu Ndakaaru ba l'observateur nee na Khalifa Sall day la muy sàkk waaw mooy atem bi ci boppam kon ñu niileel ko libération yi ne kay ne de Khalifa Sall kay bëggul sax nag ate ba am waaw la nar a am kay le quotidien yi ne kay nee na mooy dàqam ci parti bi marti Italie Khalifa Sall ak ñama àndal dama ne samedi bii di ñëw ñi nga xam le ne kon danañ leen dàq ci biir parti socialiste Ousmane Tanor Dieng day xanaa loolu doon cadeau de Noël am dëggantaan réew mi quotidien ne Léopold Sédar Senghor day màggaluñu ko de déedéet te ndoonam li day lim fi baax waaw la ñu football tegee ko ne Ousmane Tanor Dieng ci quotidien ne gis nga Léopold da ngaa war a jël sa temps jàng ko xam ko moo gën ngay wax ci moom rek te mën nga koo jàng tamit lire ko te doo ko comprendre yéene kaa gi ne
Ousmane Tanor Dieng day xalamal na Macky Sall bay bëgg a dee. Ousmane Tanor Dieng ci l'Observateur ne président Macky Sall day lii muy def nii gis-gisu Léopold Sédar Senghor la vision wu Senghor gi mu amoon moom la Macky di réaliser nii way sax vision wu socialiste bu ab libéral di def tës bi day Sud Quotidien nee na fa mu am kay mooy léegi nag ci mariage yi mitti na diw géer la digganteem ak dëgg diw lawbe la digganteem ak géwél jàmm bi digganteem ak yéeg ba tax na daal am na ci ay sëy yu bari bari day dañu koy bañ ci réew mi maa la ko wax ñii naan du ma dilie sama sang ñii naan sama deret du ma ko jaxase alaaji daa fekk rek bëggante gi yeggul fenn fii génération bii xale yii coppate sambay naar kenn mënu leen a tëree sëy ca jàkka ja église ba wala mbedd ma point